xale bu ndaw la man ak moom ñoo nekk sama doom bu jigéen moo fa jox ma ko ma téye ko léegi biñ toogee mois d'avril bi ma dem ci benn xaw dëkk village yi bàyyi ko fi 6 jours laa fa am 6 jours ci kaw 6 jours yooyu nag nee na daf ko fekk ci waañ bi muy dagg xaal léegi bu muy dagg xaal bi mu ne ko dagal ma xaal mu dagal ko xale bi continué di lekk sa xaalam léegi nag ak ma nekkee dana xaalam mu dem ci néegam mu xëli ci jox ko xale bi naan ji bi léegi bu ma defee noonu mu jox ko ji mu naan bi mu naanee rek mu nelaw léegi mu yëkkati ko yóbbu ko léegi bu ne def nga xar bi yóbbu mu tax gémmiñ gi mu daal di ko génnee faafa menacé ko ne ko boo ko naangee dama lay rey gis nga fekk ne ko naar yow rek a fi nekk dama naay ba kese ko fi am ma rey la dew den sama yam def du dem fenn xale bi sax man ñamewut a wax ma toog ba mois d'avril ma daal di ko gis mu feebar ma ne ko nan la ñu ma sama bu dee nekk léegi ma woo yaayam ma yóbbu ko hôpital ma yóbbu ko hôpital notamment il dañ ko vidéo mais dafa jëgaale ommi ci la ko médecin bi laaj moo expliqué ko léegi médecin bi defal ñu koy ne dem leen ngeen jël ordonnance ngeen defal ko écho léegi ci la ñu def ni synthèse police waa police enquête ko mu wax même chose ci la ko def loolu d'accord léegi après bi nga ñëwee da ngaa gis xale bi di feebar wala da nga ñëw rek remarqué ne egg nañ ci kawam déedéet man kay xalaatuma ko parce que fooguma ko léegi man dama kii rek toog ba ma jékki-jékki rek mën dafa xeeba boobu ba léegi nag maa ngi leen di déglu waaye waxuñu ma dara. ana xale bu góor bi nga jàpp ne moom moo def loolu sa doom ji mi ngi foofu ba léegi. nekkul fii de léegi wuñ ko wooy sax duñ ko jot. bi affaire bi amee ba pare bii woo nga ko moom téléphone. woo naa ko ba mu ne mu ñu fekk jour boobu biñ ñëwee police ñëw ko biñ ko wooyee noonu. biñ ko wooyee téléphone lan la wax. mu ne ko 6 heures laay wàcc léegi 6 heures ñu dem fa gisuñu ko beneen jour ba. ñu dem chantier bi mu nekk ñu ne kooku dafa nekkatu fi léegi nag ñu toog bi ñu toogee ma delluwaat ñu ne ma léegi bàyyi lépp suñu loxo ñun dinañ def tout pexe ko. depuis boobu ba léegi nga ne yaa ngi toog di déglu mais déggoo ci benn information. police bi def waxuñu la dara. ñun jóge fii dem kooku la ñu wax ñoom si def jéego waaye nee na gisaguñu ko jot nañu photo ñoom ñëpp ñu ngi ak photo. kon waa ji fi mu nekk nii yow jàpp nga ne moom dafa daw. waaw mais mu ngi Dakar de. mu ngi Dakar fii. waaw mu ngi Dakar mais dafa daw Fatick. ok ñëwatul Fatick quoi te affaire bi Fatick la xewee woon. waaw ñëwatu fi de. léegi yow da nga ñëw Dakar pour defi plainte. waa ñu foofu sama doom moo fi nekk mu woo ma mu ne ma indil ma ko mu indil ma xale bi parce que dañ ma ne ma déposé fi plainte. ma ne ko waa keroog biñ demee tamit commissaire boobu tamit laaj na ma wax même chose bu laaj xale bi wax ko li mu wax encore fii. est-ce que xale bu góor bi yow déggante nga ak moom benn yoon mu wax ne moom moo def loolu. mu soxna déggante moom parce que bi mu amee rek la déménager fii bi mu defee noonu la commencé déménager ne moom day toog parce que 12 yi dañoo salte dugg na fi génn na fi pour man day toog rek mais xalaatuma loolu yëpp. fekk na boobu yow yëgugoo li nga xamante ne nii moom moo xew. voilà c'est bien yëguguma sax lu xew. ok fekk moom génn na quoi te yow yëgugoo li xew. voilà. d'accord. loolu daal mooy dëgg bi léegi nag fi ma nekk damaa jaaxle parce que ndaw maa ko sonn. waaw yaa ngi xale bi instant bii nii dafa nekk ci état ñaata weer la am. fi mu nekk nii ñaata mois la sax 6 mois la am fi mu nekk nii. 6 mois la am te xale bi 17 ans la am. wallaahi. te ëmb na ba am 6 mois fu mu nekk nii. waaw te gisaguñu ko. gisagu leen waa ji nga xamante ne moom moo ko def loolu. wallaahi. yéen a ngi dem hôpital mi ngi def ay rendez-vous. ñu def si lépp waaw tardewul benn yoon ay. lan la leen wax ci ëmb bi amul problème ak âge bi mu am ak yooyu. amul problème de parce que dafa ne daal nañ koy suivre daal bu baax. waaw médecin bi tey dina ma day koy suivre bu baax te mu ko bàyyi muy wéet. waaw man tamit maa ngi koy suivre di ko bàyyi ma ko mu wéet. d'accord waaw soxna si. waaw léegi yéen lan ngeen fas yéene lan ngeen bëgg. ñun kay ñu jàpp ko ci loxo yoon def liggéeyam. mais waa ji yéen xamoo leen ci moom dara xamoo leen fu mu dëkk xamoo leen ci moom dara. moom daal HLM de marché HLM. ne dégg naa ñu ne côté boobu la dëkkee ci kër Santaan. ñàkk papaam bu koy di nee na mu ngi kees yëpp bàyyi ma ngi kees la ñuy wax ndax man xaw ma ci moom dara parce que waa ji moom amoo moom benn relation. waaw ñaata weer wala ñaata at la dëkk boobu si kër gi ngeen bokk. moom yàggu fi sax.
à peu près 2 mois rek 2 jours la war a def mu def jëyee 2 jours waaw daf doon liggéey foofu noonu. waaw dafa am sentiment la doon liggéey fii ci affaire fusion bi kon maçon la woon. déedéet fusion la doon def affaire kii tali bi ci ñuy liggéey tali yi. waaw goudron bi foofu la bokk. waaw d'accord léegi da ngeen bëgg. ñun daal li ñu bëgg bu ñuy jàppale ba ñu téye ko yoon def liggéeyam parce que xale bi noonu la ci 3e la waroon a des ren ñu ngi nii tànn na mun a suñu jàng yi léegi nag ma bëgg daal fi ma si jàppale lu li ci mën si jàppale daal ngeen jàppale ma ci def ba ñu téye ko yoon def liggéeyam parce que si dafa yàq avenir du xale bi carrément. salaamaaleykum daleen ak jàmm te dañu ñëw fu ñu waxtaan ci benn confession bu xaw a doy waar bu benn soxna di tund soxna si benn doomam bu jigéen lañu siif seen kër te ku ko def nekkul kenn ku dul seen locataire mbir mi nan la demee tam mooy responsable wi loolu la ñuy essayé de découvrir à travers vidéo bi tey lépp ndi commencé ci mois d'avril bi bu soxna si demee xew bàyyi fa doomam bu jigéen pour 6 jours waaye du teewul woon benn woon ñaawteef bu mel ni dina dal doomam bu jigéen seen locataire dafa drogué doomam daal di koy àgg ci kaw postom di teel ci ëmb ça fait un peu plus de 6 mois ci lay soog a xam ne doomam bu jigéen dafa ëmb ñu weli mën nañu wax ne ñaata seetlu moo waral loolu waaye bul fàttali xale bu jigéen bi waale daf ko menacé paako nekk su ko waxee kenn da koy rey loolu tax xale bu jigéen bi nëbb mbir mi ay waajuram kanta waa ji nag dafa daw dem kenn xamul fu mu nekk famille xale bu jigéen bi porte na plainte contre waa ji jamono ji nag ñu ngi koy wër pour xam fu mu nekk pour mettre que devant ses responsabilités au début waa ji lañ ko doon woo di ko jot waaye léegi mu tuuti ko jot xamaguñu fu mu nekk déposé nañ plusieurs plaintes benn bi Kaolack benn bi Dakar pour essayer ko retrouver waaye ba léegi nii dara mu ñëw fii nag tey pour jéem a am soutien ñu jàppale ko fu muy leer ñu jàpp Wally parce que jamono ji doomam mi nag moo ngi toll ci diggante te mbir mi metti na loolu ngay gis sa doom de souffrir te amoo lu ci mën nañ poussé xalaat bi tuuti ci responsabilité mbir mi est-ce que parent bi war na mën a bàyyi doomam bi jigéen mu nekk ci kër gi moom que c'est pendant 6 jours nit loo ko wóolu war ngaa mën a bàyyi xel que ne nit la rek te nit moom dafa imprévisible réflexion boobu dañ leen di bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat in wax ñu loo leen xalaat ci mbir mi ana lan mooy responsabilité parent bi ndax waaje war naa mën a dénoncer wu ginnaaw bu xale wu jigéen bi ëmbee aw aussi lan lañu war a mën a def pour prévenir genre mbir yu mel nii sur ce ñoo ngi leen di wax ngeen abonné wu laajte un pouce bleu ba beneen yoon incha allah sur Confessions Intimes